asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer fukki fan ak benn ci Ramadan muy weeru koor di juróom-ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook benn fan ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn. fukki fan ak benn bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la. bisub dibéer bi li ñu ciy teeti rek wàccandiku mooy ko ca watu wala ko ca tàggoo. ñaanuk bis bi yow yàlla nag ma jox xikma ji nga xam ne koo ko jox nga ko yiwu bu bari. allahumma aatini alxikmata allati man uutiha faqad uutiya xayran kasira. allahumma aatini alxikmata allati man uutiha faqad uutiya xayran kasira. aaya bis bi sunu borom wax na ci alquran ne yaafar yi rey leen fu ngeen fi dajeek ñoom, na ngeen leen génne fa ñu leen génne woon. fitna moo gën a tar rayaate. bu leen xeex ak ñoom fekk ña nga ca kaaba ga, ndare du ñoom ñoo leen fa song. bu ñu leen fa songee nag rey leen loolu mooy fay yéefar yi. suratul baqara aaya téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn. waqtuluuhum xaytu saqiftumuuhum wa axrijuuhum min xaytu axrajuukum walfitnatu ashaddu min alqatl ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. صدق الله العظيم. حديث bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na àjjana ab bunta nga fa bu tudd Rayaan, waaye woor ñi rek ñoo fay dugg, ku dul ñoom du fa dugg. dañuy wax ana woorkat yi, ñu daal di dugg ca bunt ba ki ci mujj ci ñoom. bu ko defee ñu daal di tëjaat bunt ba, keneen du fa duggaat. xaddis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna fil jannati baaban yuqaalu lahu Rayyaan yadxulu minhu saa'imuuna yawma alqiyaama laa yadxulu maahum axadun gayruhum yuqaalu ayna saa'imuun fa yadxuluuna minhu fa idaa daxala aaxiruhum uxliqa fa lam yadxul minhu axad. rawaahu albuxaari wa muslim. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 6h09, juróom benn waxtu yu tegal juróom-ñeenti simili. tisbaar 13h46, benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. takusaan 16h46, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. timis 19h16, juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn. gee 20h27, juróom ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom ñaar. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h24, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent. di so 19h12, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñaar. waxtu jàpp wi muy waxtu wi ñuy bàyyi xëdd 6h01, juróom benn waxtu yu tegal benn simili. waxtu dog wi 19h06, juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen, amiin.